السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا لا منتهى له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ارض عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا خليفة رسول الله مولانا سيدي أحمد التجاني الشريف الحسني رضي الله عنه، وارض عن جميع أولياء الله وخاصة خلفاء سيدي أحمد التجاني. حضور الكرام وحتى المستمعين، أحيي كل منكم باسمه واسم عائلته بتلك التحية المباركة الميمونة، تحية أهل الجنة والإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yu tedd yi dajee ci pàkk bu sell bii, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, maa ngi leen di boole nuyu bu ànd ak tatagal, bu ànd ak ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala, waaye bu ànd ak sàkku ñaan ci yéen. nuyoo lislaam laa leen di nuyoo, ñaan li mu làmboo moom nuyoo boobu sama borom boole làmbal ñu ko ñun ñëpp, muy jàmmi yàlla ju sax dàkk ak yërmandeem gu sax dàkk ak i barakaatam, muy barkeem yu sax dàkk. jiital ci nuyoo bi imaamu dëkk bi di al aalim al aabid al taqi al sunni Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Sarr, di ñaan suñu borom yàlla yokk aw fanam wala ay atam mu gën a bari lool, te wéral ay cëram, te nangu ay ñaanam, boole ko ca xudwa yi nga xam ne ku roy ci seen ginnaaw julli di leeka dogitu rakkaa la sama borom xaraamal sa yaram ci safara. loolu karaama la goo xam ne yàlla dana koy jox lenn ci ay jaamam yoo xam ne nattoo na leen ñuy jiite jaami yàlla yi ci jaamu yàlla. boo xasee bu julli ci ñoom seen ginnaaw donte benn yoon la, donte dogitu ab rakkaa nga, moom daal nee nañ allahu akbar nga wax ko, wala nee nañ sami allahu liman hamidahu, yow nga ne rabbana walakal hamdu. yow mi def loolu sa yaram xaraam na safara, xam na ci jàmm ñi. di ñaareelee nuyoo bi borom dëkkam, ni ko mbokk yi jiitu yëpp tuddee, muy sëñ Hamidou Sakho, yal na yàlla yokk aw fanam. borom dëkk moom bu la waxee objectif am moo maire bu jub ci goxam ñooyam, mooy dëkk ba di jëm kanam tey am jàmm rek. dëkk bi yal na ko yàlla yëkkati, yal na ko yàlla leeral ci anwaaru muhammadiya, comme ni mu ko leeralee ci baatin, yàlla na ko leeralee ci zahir. yàlla na yàlla dotti fi ay xéwal yu sax dàkk, yàlla na yàlla saxal fi barke boo xam ne doo am xàpp, waaye lépp nag yàlla na naqu ak tënku ci lislaam. di ñaanal mboolem jëwrinam moom borom dëkk, comme ni ñuy ñaanalee mboolem jëwrinu imam. beral nuyoo bu xaas àndale ko ziyaara ki nga xam ne moo jiin njaag, muy sëñ Mamad Sakho, ki yàlla wërsëgal bëgg yàlla, bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam, bëgg Mawlana Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, waaye bëgg képp ku baax ak lépp lu baax. mbaax bëgg na ko te yoonam nekkul fu mbaax mbaaxee. ku baax ak foo baaxee, li ma yëg te gëm ko mooy bëgg na la. ku baax ak foo baaxee ak noo mën a toll, xoolut aas ba, xoolut melawa, mbaax ga nekk ci yow lay wër, moom la gis, téye na ko te yàlla tax. te mag ñi dañuy faral di wax ne suñuy tagg nit ñu dem ba yegg ci ne moo baax, bu eboo ñu noppi, ndax lépp lu ñu waxati mënta génn mbaax googu, bu génnee mbaax ga rek xas la.
li waral loolu mooy mbaax sama borom da caa ndar képp muy yëfam mu boole ko ci ay turam wala ci ay meloom la ci yéeme nag mu tudd ko benn yoon dong ci téere bi wane ne lu baax rek moom la ku baax moom la jàng ngeen ci alquran ci suratu tuur yi innahu huwal barru rahim yëgal ne naka borom bi subhanahu wa taala huwa moom dong albarru mooy ki baax kon ku baax yaa ngi ci biir yàlla waaye mooy di arrahim kon buñ ne diw ku baax la foofu lañ mën a yem ak moom ci tagg mbaax nag léeg-léeg danañ ko jiiñ nit te nekkul ci moom mooy comme tegg yéen rek saa yoo yëgee ne am na borom wala am na pegg dañ la koy jiiñ waaye nekkagul ci yow buñ ne moom de am na teggiin waaye teggiin ja nag bala koo feeñaa rek daa dajeeg diw boobaa teggiin ja matut teggiin bu amee borom matut mbaaxit bu amee borom matut gis nga bu la yàlla baaxalee yow jëmmi mbaax rek ngay xeeñ ci moom ngay bëgg soo xasee ba gis mbaax nag sa yoon nekkatul ci ki baax fu mu baaxee bari na ku ñuy jiiñ mbaax su gisee ku baax du ko mën a nangul mbaax ga wala du ko nangoo feeñal ndax lan fa mu bëggoon mu baaxee la baaxul loolu xam ngeen ne mbaax gu cëkk la lool ndax ba yàlla jëlee mbaax taf ko ci boppam ci nga waroon a xam ne mbaax dëkkul ci kër mbaax dëkkul ci dëkk mbaax santu law sant mbaax melaw yàlla la wu muy sotti ci xolob jaam bu ko soob jaam boobu baax mën a baaxal kon bàyyi Momar Sakho yal na yàlla sàmm la sàmmal la ni la yàlla baaxalee yal na la ko baaxalee say njaboot defal ñu ko ñun ñëpp fa lillahi alhamdu wa shukru nuyu soxna yi ci dëkk bi dalee ko ca kaleen jiite ba ki mujj judd ci dëkk bi tey soxna dëgg-dëgg yàlla kenn mënul leen ci lislaam bi kenn mënul leen ci tariqa bi waaye kenn mënul leen ci mbokk gi kenn mënul leen ci bëgg yonent yàlla Muhammad kenn melul leen ci bëgg sayyidi wa mawlaay Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu waaye yéen yàlla na yàlla barkeel seeni sëy yéen ñiy sëy yéen ñiy sëyagul yàlla na ngeen sëy yéen ñi sëy ba noppi yàlla na ngeen muurloo li njaboot gi am te yàlla nangul leen seen ab liggéey ci ñoom ci barke alquranul karim mboolem ñi fi ñëw jugee ci ay gox moo xam soorom gi ci gën a fës mu jiitu ca imam ba tey di suñu doomu bàjjen ci wet waaye di suñu nijaay ci wet mooy alxaaji Jeng ñu gën koo xam ci alxaaji Sëtu Jeng nga xam ne tey fële ci dëkk ba moom la way juróom wi wuutal ca jàkka ja mu wuutu ko fa muy suñu baay Cheikh Ahmad Tidiane Jeng mi ngeen xam ci xam-xam ci ragal yàlla ci màndu ci jub bu ñu ko tuddee ab dëkk nag buñ ne imam ba ñëw na foog naa ne buñ ca yemoon rek doy na sëkk waxuma la ak la bootu ci gannaawam ci njaboot fa lillahi alhamdu waa daayira baak suñu njabootu bopp gaak ñëpp ñëw nañ alhamdulilah ci maanaa buñ ko mën a waxee ndax foo joxoñ rek am na ñu fa jógee ñëw ba mboolem dëkk waaye jeex naka noonu mbokki Taïba Mbayeen yi ñu ngi fi ñu ngi leen di beral nuyoo ndax dëkku xam-xam la dëkku leer la dëkku wilaaya la dëkku bu maam Khalifa Niass radiyallahu anhu fonkoon waaye tamit mbokki kër Ahmad Sën yi nga xam ne ñoom maam Khalifa da leen séddoon njabootu boppam muy Seydina Ali Niass mi ñu ne mboolem lu Baay Khalifa Niass radiyallahu anhu jur moo ko ci gën a niru ci bindire te kooku nag soriwut fii dara fa lillahi alhamdu ñooñu ma tudd ala sabilil misaal la waaye am na ñu leen gën a jege ak ñu leen gën a sori ñoo xam ne ñëw nañ am na sax ñu jógee ba Dakar fa lillahi alhamdu wa shukru jotaay bi nag jotaayub jaamu yàlla la jotaayab sant yàlla la jotaayab tëbbu ci leer ak yonent yàlla Muhammad waaye nag jaaree ko ci mawlaana wa wasilatuna Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu moo tax kalaada ni ñu ko baaxoo mooy suñu wéyee ba dënn yi tàng ñu zikar dañuy waxtaan ak mbooloo mi ci yonent yàlla Muhammad waaye nag ci waxtaanu gàmm comme ni ko mag ñi daan defee waaye bu ren bi nag daanañ def yonentu Seydi Ahmad Tidiane yi at bi yonentu at bi Seydi Ahmad Tidiane li ko waral mooy bul sax werante ku la waxtaanal ci Seydi Ahmad Tidiane ci yonentu bi la waxtaanal ndax moom la niru ci jikko moom la niru ci bindire moom la roy ci jëf maam Khalifa Niass radiyallahu anhu wax na ko ne natt naa awliyaullahi taala yow laa ci gis nga doon koo xam ne dangaa toppee yonent bi fépp
ci meloowa ca jëf ja ca jikko ja ba ca gongee ko waay ba sax anta alladi taqfu nabiya almustafa fi qawlihi wa bi fi'lihi wal masdari waaye nag bu ren bi gàmmoo la dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugul fii la jaar fii la jaar fii la jaar déedéet waaye tudd lenn ci ay jagleelam waaye ci jagle yooyu nag bépp boo xam ne jagoor na ko ci buntub nubuwatu wuuto ci Seydi Ahmad Tidiane yi ci buntub wilaayatu buñ leen waxee bu yonent bi danañ leen wax bu Seydi Ahmad Tidiane ngeen dégg ne mooy doomam piir waaye ngeen dégg ne moom la Moustapha wuutal ci mbooleem xalaa'iq yi fal Moustapha bi fuyuudi sirri xallafahu fa huwa alxalifatu fi kulli lbariyaati fu yàlla di yàlla te yàlla yàlla la fépp yonent di fa yonentu te yonentu la fépp Seydi Ahmad Tidiane xalifa la kon xalifa la fépp mbokk yi li ci yokkuwaat rek mooy musuma dañ di am gëm-gëm bu wér ne jotaay bi jotaay bu ñuy nangu la ci xadaraat yi ne jotaay bi jotaay ak fajug xaaja lay doon jotaay ak farukaayu bàkkaar lay doon jotaay ak sunna lay doon ba ilaa yawmi diin waaye nag bu ren bi gën naa am dolleeku ak yaqiin ne ku aajoom nammuta faju du ko ñaan fii mbaa mu ñaan lu ko fi mbaa mu yéenu ko fi loolu nag duhul man duhul yéen waaye ki ñu fi dajale maag yéen la mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki ñu fi dajale maag yéen la mooy Mawlana Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu ak mboolem ñu ko uutu dox suñ digg ak moom waaye xaasatan Baay Xalifa Ñas seen waaj radiyallahu anhu wa ardaahu wa nafaana bi barakaatihi yàlla ñu ko yàlla boole defal dama baaxoo woon nag gàmmu aaya alquran benn wala xadis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn waaye tey ci xasida lëmm lay gàmm xasida bi nag Baay Xalifa Ñas moo ko def ci yonent Yàlla Muhammad mu rafet lool di taa'iya mooy seexandooru xawdul bariyati xawdul bariyati moo ko gën a gudd ci ay bayit waaye même baxru lañ même rawiya lañ même waxin lañ tamit nag même siyaaqul kalaam lañ dafa fekk ne yonentu mooy yax bi ci mbind ci misaal Seydi Ahmad Tidiane mooy sharxu bi lu mbind yaatu yaatu nag bu sharxu ba ñëwee gën koo yaatu qasida bi mooy saqaaru buu'an biha xayrul bariyaati sawbul xayaa bil gadaa yaa wal ashiyaati saqaaru buu'an biha xayrul bariyaati sawbul xayaa bil gadaa yaa wal ashiyaati. Bismillahi rahmaani rahiim. boo demee ba yëg ne yonent sallallahu alayhi wa sallam sama borom mi xaaliqu kulli shay'in lépp loo xam ne sàkk na ko ci mbindeef su dee mbindeef moom mu doomu aadama xam la wala mbindeef moom doomu aadama xamul ko ndax yàlla lim bind li ci gën a bëri doomu aadama yi xamuñ leen wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa man ngaa wax ne dëggi mbindeef kenn moo xam nam toll mooy subhaanahu wa taala budul moom kenn koo xam ne peeg nga li yàlla bind xamul xanaa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yàlla umpaliwul ko lenn loo xam ne mindaafoon la lu tax loolu mooy lépp loo xam ne yàlla sàkk na ko loola yàlla subhaanahu wa taala jaarale na ak amam ci leeru yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam te mooy xaqiqam bu nitu yàlla yi di tudd di ci baj ba ci suba ngoon mooy alxaqiqatul muhammadiya lenn lu yàlla bind loo xam ne génn na xaqiqa boobu amul. su jaam bi demee ba yëg loolu nag dafay yëg ne ndeke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki feeñ ndeke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nëbbu ndeke yonent yàlla muhammad mooy ki njëkk waaye yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki mujj ñeenti melo yooyu melo la yoo xam ne ñoo dar képp melaw yàlla yi te benn melo dong lañ waaye ñeenti melo yooyu bu doon ay mbubu la ma ne subhaanahu wa taala copié na ko solol ko yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam naka la yonent bi nekkee ki fi jiitu nekk ki fi mujj nekk ki feeñ nekk li nëbbu moo tax mu doon lépp soo fi njëkkee mujj fi feeñ ba pare te nëbbu yow yaay lépp lu fi njëkkul dafay mujj mbaa mu nekk ci diggante bi
lu feeñul rek dafa nëbbu wala lennam feeñ lennam nëbbu kon melo yooyu melo mënul leen a génn maam Khalifa Niass radiyallahu anhu mi nga xam ne dafay tagg yonent bi ci melaw zahir waaye daf koy tagg ci melaw baatin joxoñ na ko ne ko yëg naa ne lépp yow la yow yaay lépp yow la mais yow yaay lépp yaa juz adal kawni kullul kawni anta fama fil kawni gayruka min sahlin wa min jabali seetal loolu yonent bi nan la doonee ki fi njëkk mooy leeram la yàlla njëkk bind da nga gis nag ku mosul dara ci leer weddu ko mën a yomb naa xam de waxi leer a koy fas boo mosul daraay leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën na laa ump ni la sa laaxi ngénte yi umpee buñ ne leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la borom bi subhanahu wa taala njëkk a bind dugul dañ koo sopp rek wax ko Seydina Jaabir moo sukk ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sang bi dama bëggoon a xam lan mooy li yàlla njëkk a sàkk yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko awwalu ma xalaqa allah nuura nabiyika yaa Jaabir awwalu ma xalaqahu allahu nuura nabiyika yaa Jaabir li yàlla njëkk a bind mooy leer ak sa yonent bi yow Jaabir kon kay kooku la yàlla njëkk a bind yonent bi nag ba nga xamee ne wax na loolu mboolem ñoo xam ne mos nañ ci leeram googu yàlla amalee mbindee fi dara saxal nañ ko déglu radiyallahu anhu mawlaana Cheikh El Hadji Malick mu ne wa innahu id araada allahu nashatana abaana min nuurihi nuura nabi alaalami wa innahu id araada allahu nashatana mu ne bi yàlla nammee xamal mbindeef nocci na ci leeram nga leerug yonent yàlla Muhammad la wax ji nëbbu nag mooy ci leerug yonent boobu la ñu noccee ñun mbindeef yi maam Khalifa ne min nuurihi kullu badrin yabdu wa shamsu zawali lu ko firi mu ne lawlaahu ma kaana kawnu iz kaana ayna alkamaali كل بدر يبدو وشاك ولوعد يطلع كانك mu ne mboolem leer yi moo xam leeru weer yi la moo xam leeru jant bi la ci leeru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la jógee mu ne waaye bu duwul woon ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mbindeef du xam ñu ne ko lu tax loolu mu ne puisque mooy ki nga xam ne ci moom la yàlla rënk mbindeef te yàlla rënk ci moom mbindeef nag su yàlla nammee mbindeef xam faaw mu rinki rënk ba loolu mooy kuntu kanzan lam u'raf fa aradtu an u'raf fa xalaqtu xalqa fa bii taarifuni bii jooju mooy Muhammad fa bii jooju mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xisaab leen ko fa bii fa 80 Sidi Mouhamed Sall ba 2 yaa 10 muy ñaata 92 kon ci Muhammad ngeen may xamee ndax seen ak bind ci moom laa ko jaarale Muhammad ni mu doonee bii noonu la doonee xalq gi ci xadis bi fa xalaqtu xalqan xalq googu mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax mbooleem xalaa'iq yi ñu ci biiram moo njëkk a feeñ ci xalq lu feeñati ci xalq ci moom la feeñee ana nooy déggee loolu sama borom moo ko wax ci alquranul karim du hut lu ñuy wax rek ndax wujdaanu sopp yonent bi ba tàggoog sago déedéet donte jaadu na waaye waxu yàlla lañ koy niitoo sama borom moo wax yonent bi ci alquran ne ko yow laa njëkk a bind ci mbindeef boo xasee nag ba saxal ne moom la njëkk a bind ci mbindeef da nga saxal ne mbindeef yëpp ci moom lañ jógee waxul ko yow laa njëkk a bind ci nit ñi konoon dañ naan nit ñi ñoo jógee ci moom waaye ku dul nit jógeewul ci moom waaye daf ne ko jaam ñi la ko wax yow laa ci njëkk a bind te jaam ñi moom nit ñi ak jinne yi malaaka yi ak rawxaan yi shayatin yi safara ak aljana ak li nga xam ak li nga xamul yëpp jaamu yàlla sama borom ne yonent bi yow laa njëkk a bind ci jaam ñi te fi mu ko waxee sax moo garaaw ndax dafa am jaam bu yàlla feeñal ci moom lu yéeme ba muy feeñ rek
la gaaw njëkkantu bañ ko tuumaat ne inni abdullah ataaniyal kitaab muy Seydina Isa ibnu Maryam. am nag ñoo xam ne kawtéefam da leen a dépassé ba ñu def ko yàlla wala ñu def ko doomu yàlla. aadana allah. sama borom ne yonent bi waaw su fekkee am na ñu fi nekk naan yàlla am na doom ndax kii li ma def ci moom moo leen dépassé xanaa dañoo yëgagut li ma def ci yow wax ko te kenn du la wax lañ ko wax mooy lan neel man maay ki njëkk ci jaami yàlla yi. qul in kaana lirrahmani waladun fa ana awwalul aabidin. lii de waxu yàlla la waxut awwalul mu'minin ndax mu'min garaat la waxut awwalul muslimin waxut awwalul muhsinin. alquran awwalul mu'minin ñëw na awwalul muslimin ñëw na jamono bu nekk am na ku nekk awwal ci mu'minin yi am na ku ko doon ci muslimun waaye boo boolentee nag al iman daayira boobu al islam daayira boobu al ihsan daayira boobu ak li ñu ëmb ñoom ñëpp ci ay darajaat ak i maqaamaat mooy tudd al ubudiyya. malaaka yaa ngi ci nit ñaa ngi ci ginne yaa ngi ci gàttal lu dul yàlla rek jaamab yàlla nga nangu ko moom nga bañ ko moom nga. in kullu man fi samawati wal ard illa aati rahman abda. kon ba jaam ñëpp dajee yàllaa wax yonent bi ne ko waxal ne man maay ki ci njëkk. waaw kon buñ ne yonent bi mooy awwalu ci lu yàlla bind da nga ko weddi loolu mooy alfatixi lima uxliq. al ubudiyya kaana maxluqa loolu mooy lan yàlla nekk na fi di yàlla moom dong kott dong mu nekk fi waaye nekk fi ak i meloom nag ci meloom yooyu melow bind da caa bokkoon. alxaaliq kon mbindeefam ci biir yàlla di ak ndàmb goo xam ne génnut. loolu moo tax lii dox ci diggante jaam bi ak boroomam muy ruux sama boroom tudd na ko ci alquran ni maa ngi ko noccee ci man. jàngal Seydina Adama rek ala sabilil misaal wa nafaxtu fihi min ruuxi ruuxuhu nuuruhu. kon mbindeef lu xamoon la waaye ak xamam feeñul ak xamam dafa tëju woon fan la tëju woon ci biir xam-xamu yàlla. kenn ku ne ci ñun ki nga doon ak li nga doon ak li nga xam yépp bi fi dara amagut yàlla umpalewut ko woon xamoon na ko. nekk gam nekkoon xam fa borom bi subhaanahu wa taala te xam ak yàlla amul fu mu tàmbalee amul pegg timit loolu moo doon ndàmbu gi. sama borom subhaanahu wa taala def li ñuy tuddee explosion. loolu nag ba mu koy def la mu njëkk a feccal moo di leer ak yonent sallallahu alayhi wa sallam. loolu it ba mu ko feccalee lépp ci biir loolu la topp. loolu mooy qul in kaana lirrahmani waladun fa ana awwalul aabidin. borom daaru salaam ne awwalu ma kumta yaa rahmanu tubdiuhu ruuhu habibika. ñoom ñëpp wax nañ loolu. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu nee na ruuxuhu wala baax na nuuruhu baax na. nuuruhu awwalul wujudi wujuda fa huwa aslul usuli wal anjali. baay yëpp ak maam yëpp ak cosaan yëpp ki leen meññi mooy leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon Seydina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Seydina Jaabir li yàlla njëkk a xamal mooy leer ak sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon yonent bi liñ bëgg a wax foofu mooy awwalu moo fi njëkk ci luy mbindeef nag waaye aaxiru la. lu tax mu doon ko mooy moom la yàlla mujj yónni ci yonent yi alxaatimi li ma sabaqa mu ngo waaye ku feeñ la ndax mboolem yonent yi moom la ci yàlla gën a fësal moom lañ ci gën a xam moo ci gën a bari mbooloo mu ko topp mooy ki nga xam ne ni ñu ko xamee ci asamaane juróom-ñaar lañ ko xamee ci suufu juróom-ñaar ma ne lu yàlla bind umpalewul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa hatta jamaadaat yi ndax lay yonent bi ci ñoom moo tax ñu nekk ñoom ñëpp xam nañ Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. kon buñ ne la aaxiru yonentu gaa tax zaahiru la ndax yàlla fësal na mbiram yëkkati na aw turam yegg na fu tur yeggul mission not na mission yi téeréem wan na téere yi shariyaam folli na shariya yi njabootam gëm nañ ci njaboot yi xeetam gëm nañ ci xeet yi zaahiroo ngóob zaahiru day firi ku feeñ waaye day firi ku not waaye baatinu la ndax kenn xamul ci moom dara nee na maa arafani gayru rabbi ku dul ki ma bind xamut ma
ku dul moom as lëf ngay xam ci yonent bi même booy mandi di kayang kayang moo tax saxaaba yi ko gën a jege gën a am maarifatu billahi ci mbooleem mbindeefu yàlla yi ba leen yonent bi tegtalee taabii ba jaama bi yàlla bu mu gërëm ba Seydina Uways al-Qarani ne leen bu ngeen dajeeg moom sukk leen ci ronam sàkku ci moom ñaan bañ dajeeg moom dana leen rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kenn ci yéen xamu ko kenn ci yéen gisul ko ñu ne ko Seydina Aboubacar sax mu ne wa hatta Seydina Aboubacar lu dul takk ndeer ba gisul ko buñ la ko waxee nag nga ne bu fekkee Aboubacar radiyallahu anhu gisul ko lu dul takk ndeer ba Seydina Omar gisul lu dul takk ndeer ba waaw kon ndax dafa am ku leen gën mooy kan ku gis lu dul takk ndeer ba xamul ba mbindee fi jeex nag koo ci gis takk ndeer yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la xam-xamam yëpp waaye zaatuhu alxaqiqiya kenn moo ko xam mooy rabbul izzati wal jabarut yonent yi sax hiit nañ leen ko mënuñ koo xam sallallahu alayhi wa sallam kon Seydina Uwaysul Qarani jazakumullahu xayran njub gu sax dakk yal na yàlla defal la ko ci barke yonent Yàlla Muhammad barke Cheikh Tidiane boole defal ñu ko njub mooy lépp liñ bëgg ci lu baax yëpp mu ngi ci njub fatiha bawul dara te leen dong la ñaan ci li ñuy ñoddi yëpp mooy njub ihdina siraatal mustaqim yal nañu ko yàlla boole defal ci barke alhaadi ila siraatikal mustaqim ma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kenn xamul ci moom lu dul li nit di xam ci takk ndeeru jëmm wa hatta Seydina Aboubacar te kooku moo gën a xam yàlla ci aarifina billahi wa hatta Seydina Ali wa hatta al anbiyaa laa wax xamuñ ci yonent bi lu dul lu toll ni li nit di xam ci takk ndeer ci misaal biddiw ba kawe na lool tiim nga ndox biddiw ba tappe ci ndox ma ngay gis biddiw ba ci biir ndox ma loola nga gis ci biddiw ba mooy li mbindeef mën a gis ci rasulillahi mooy lim ci mën a xam leer na waaye xaqiqaam kenn mënu koo xam wa kayfa yudraku fi dunya xaqiqatahu qawmun niyaamun tasallaw anhu te xam ngeen ne gars yi xam nañ yàlla de xam ngeen ne gars yi bëgg nañ yonent bi jeex nañ ci moom de waaye maa arafani gayru rabbi moo tëj buntu bi léegi daal li nga ci mën a xam mooy mindeefum yàlla la moo xam ne yàlla gënal na ko ci mindeef yëpp fa mablugal ilmi fiihi annahu basharun waaye wa annahu xayru xalqillahi kullihi bi Baay Xalifa Ñas radiyallahu anhu ne ko kon kay léegi maa ngi dégg ne yow dong la yàlla soxla woon bala yàlla xamalee la pare ci xamal allahu akbar ndax lum xamalati rek ci sa biir xam gi la sosoo xam nga boo ko waxee nit ñi dañ koy xaw a diisal te fekk lu woyof la xam ngeen ne yàlla benn nit rek la bind ci zahir muy aadama faccale Hawa xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa kenn kooku mooy faccal di faccal di faccal di faccal di faccal di faccal ba mu ne fii ba muy doon ay milliards nit waaye kenn rek la noonu mu amee ci zahir noonu la amee ci baatin abul arwaax muy ruuxu ak yonentu bi sallallahu alayhi wasallam mooy bàyyi ruux yëpp ca lañ faccalee ruux ñi ci des yëpp yonentu yéeg muy mursalin yi laa ci jublu ambiya u yéeg aqtaab yéeg julit ñeeg yéeféer yéeg ñëpp ci leer ak yonentu bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko faccalee dana am ku ne la waaw su fekkee yéeféer yi ci leer ak yonent bi lañ leen faccalee lu tax kon doonuñu ay jullit ñu doon ay yéeféer nga ne qudratun ilahiya wa machiatuhu rabbaniya yàlla pour wane ne lu mat la ku mat la lépp lay xam su bindoon mbindeefam yëpp baax ñu ne kon dafa tëlee bind lu bon su ñëpp bonoon ñu ne dafa tëlee am lu baax mu def ñii ñu baax ñii bon bu ñëpp doon ay góor te mënoon na nekk ñu ne mënta bind jigéen mu def ñii góor ñii jigéen am sax ñoo xam ne mën nañ ne kon góor ak jigéen rek la mën a bind mu bind ngunu ngaana ne nag ak leneen loo xam ne xamu leen ko wa yaxluqu maa laa ta'lamuun waaye li yàlla di bind yëpp lenn rek la lenn loolu nag ca lay faccalee lenn loolu di facc di génn lenn loolu di facc di génn ma misaal la ko rek sa toolu gerte bi yëpp ci benn gàllu saako kemb la jógee waaye ba mu faccee ba nga bàcc ko ndax xaj na ci saako gerte bu mag ay doomu gerte yëpp boo leen toppoon ci benn doom rek lañ jógee benn doom boobu jur doom yi ci des loolu ni nga ko gisee ci zahir ruuxu mbindee fi noonu lañ mel ci ruuxu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni ruuxum gi garab la gu am ay banqaas yee ñooy ruuxu ambiya yi banqaas yee am ay garab yee ñooy ruuxu jaam yi ci des wa awraqal qalb
ashjaaran li xilqatihi googu borom Daaru Salaam radiyallahu anhu di wax ci miimiya kon li ma bëgg a wax foofu yonent bi ni mu jiitoo noonu la mujjee ni mu feeñee noonu la nëbboo waa xam ngeen loolu li muy tekki mooy moom doo nga fi nekk loolu mooy fa anta muraadullahi fi lkawni kullihi li ajlika kaana alxalqu fi xusni suurati moom doo nga fi nekk mooy lan ma jegeel ko xel yi dafa am kursu bu am ma misaal ci fo mu dagan ci lislaam kursu moo xam kursu bi aw fas la moo xam ab nit la moo xam ab oto la moo xam lu mën a doon waaye daal kursu am na mais bi ñu defaree giiw bi ba mu mat kenn rek moo présenté wu ñu ne bismillah ne piip mu départ ba yegg fa mu jëm ñu ne waat piip mu départ ba yegg si waat fi mu jugee te moom kenn kott dong la boobu kursu ku jël pee moom ku jël ndaare ku la wanoon gannaaw di dem kanamam nëbbu la ku la woon kanam di ñëw kanamam feeñu la kenn dong moo mën a boole ñeenti melo yi ëwwalu aaxiru zaahiru baatin moo tax yàlla melool ñeenti melo yi ba mu ko meloo nag mbubu yooyu kenn ko sol ci jaam ñi muy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ëwwalu la aaxiru la zaahiru la baatinu la loolu mooy lan moom dong moo fi nekk comme mbindeefu yàlla li ci des yëpp da nga koy dàq ñu dugg ci ruuxam gi kon wa bada lil wujudi minka karimun maam Khalifa Niass radiyallahu anhu nee na ko ndambu googu nga xam ne moom la yàlla dencoon ci biiram xëy génnee ko mbindeef yi feeñ ci waat naa ci yàlla ne yow la anta kanzul ilahi wal zuxru wal izzu wa minka stumiddatin naamaau dama loon ubbee loolu pour wax leen nitu yàlla yi lu ngeen fekk ci seeni wax ñu wax ko ci yonent yàlla Muhammad soo ko dàqee xaqiqa ba lu mu xóot-xóot ci xadisu jaabir bii lay dellu wala mu dellu ci ay ayat qur'aniya bokk na ci aaya yooyu ba ca gën a fës qul in kaana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin boobu benn la ca dafa feeñ boobu waaye am na beneen bu nëbbu sama borom subhaanahu wa taala dafay tudd ñi nga xam ne ñoom la faslante kóllëre te yonent yi ñëw ci jiitu tudd na leen fu baree bari ci alquran waaye nag boo ñëwee ci laxzaab dafa tudd seen seefiya muy ulul azm min ar-rusul ba mu leen di tudd ñoom xam ngeen ne juróom lañ yàlla tartib leen te ni mu leen tartibee noonu lañ magantee ci ay at waaye la ci yéeme mooy ba mu leen di tartib yonentu li ci njëkkee te moo ci mujj kon kay kooku mooy awalu mooy aaxiru minka mooy kan sallallahu alayhi wa sallam tur la ci turam yi du dal xarfu jar ak damir kese kese mu yem fa waaye tur la ci turam yi waaw mooy tolloog mujj bu ñaari yoon mooy tolloog ali minka mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam moom la njëkk a tudd ne ko wa min nuuhin wa ibrahima wa muusa wa isa njëkkee gim njëkkee yonent bi dog cee teg nuux moo lay xamal ne moo njëkk ci bind ndax li la koy wan bu doon ci garaat lay jiital maanaam yonent bi da caa gën moo tax mu tudd ko kon bu tëddee yonent bi kam cay tegaat ibrahima lay doon ndax kooku la yàlla gënale waaye minka daf ne wa min nuuxin jiital nuux doo ko wax wa ibrahim doo ko wax wa muusa doo ko wax wa isa kon loolu wan la ne le ci bind yonent bi moo jiitu xam nga lu tax ma wax leen loolu wa id axadna min annabiina mithaqahum loolu la njëkk a wax fàttalikul ba may jàpp kóllëre ci yonent yi kon nekkoon nañ fi lu jiitu seen ak nekk di feeñ waaw ñooñu kan ak kan la mu ne ko minka kon kay moo ci njëkk ndax dégg ngeen wax ji wa id axadna min annabiina mithaqahum ku ci njëkk mu ne ko minka doo ko wax wa min nuux wa ibrahima wa muusa li lay xamal ne it musul fee dañ di nekk yonent bu yàlla di nettali jaar-jaaram ak mbiram ci alquran danaan yonent bi fàttalikul ndax ku mustaqam danañ ko wax fàttalikul wadkur fil kitaabi ibrahim wadkur fil kitaabi muusa wadkur fil kitaabi ismaila demet ba muy jeexee fàttalikul ku xam beneen bu lay wanaat ne moo fi njëkk ba tey musul fee dañ di fi nekk mooy bàyyil xel bu yàlla di wane ay miracle ak i kawtéef du naan ko xanaa yëgoo ne waaye danaan ko xanaa gisoo ne kon fekkee woon na alam tara ila rabbika kayfa madda dhilla alam tara la ko wax de ku fi nekkul dana gis alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiili alam tara annahum fi kulli waadin yahimu même li nga xam ne ba yonent bi feeñagul jamono la moo doon am bu ko yàlla di nettali danaan ko xanaa gisoo lim ko njëkk a wax xanaa gisoo ba ko yàlla di feeñal bindagul aadama
mooy alam tara ila rabbika kayfa madda dhilla bi yàlla di tàllal dhilla boobu aadama ñëwagut te yonent bi yàlla naan ko xanaa gisoo woon jawaab bi mooy lan jawaab bi mooy kay gis na ku fi nekkul dana gis lu mu doon gisee xaqiqaam moo tax alxaqiqatul muhammadiya mënuñ la cee wax lu génn alquran su ngeen gisee ma laytaayee loolu xasida bii may gàmmo bàyyi xalifa xaqiqatul muhammadiya ak ba ko kawee muy al ahmadiya rek la ciy tagg ci tënkal leen ko ñoom ñaar alif ak baa moo leen teqale waaw alif ak baa moo leen teqale alif mooy maqaama al ahmadiya baa mooy al maqaama al muhammadiya bii ci kaw bii ci suuf moom la ñu ubbee kaamil bi alif gu taxaw tem ñu tomb ci suuf ñëw fa nag nuxaat yi naan ñu wa tuwilal baal basmala li kasrati istimaali ma leen bu leen ñu sonal baa u basmala dañ koo guddal te duñ ko guddal ci lu dul baawu bismillah ñu ne bari jëfandikoo mbindeef yi moo tax ak ñoo wax dëgg xam nga mooy lan mbindeef dafa génnut alif mooy alxaqiqa al ahmadiya baa gi ci suufam mooy al muhammadiya mbindeef génnut fa ahmadiya nag yàllaa ka bi yonentam ñoo ko jagoo wa xatta yonent yi hiit nañ leen ci maam xalifa danañ ko nettali ci biir xasida ba al muhammadiya nag lépp mbindeef yi fa la ko denc ku nekk ak cër ba nga ca am waaye sax kenn peegut ko dëggi muhammadiya kenn mënul laa wax lu mu doon ku ne nag mën na laa wax la cay cëram wa xaqiqatun juhilat xaqiqatu kunhihi fa takawanat bi machiati l jabbaari kon alif ak baa mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alif la nekkee ci maqaamam hamd ci baa ci la nekkee ci maqaamam abdu moo tax turam yooyu yëpp ñaar la abdou salaam abdul karim abdul latif ba tur yàlla yi abdullahi jiitu ca nag wa innahu lamma qaama abdullah waaye balaa muy nekk abdu hamdu la njëkkoon a doon hamdu ci maqaamam ahmadiya la mooy indi muhammad mooy indi ahmad mooy indi hamid mooy indi mahmud moo tax bu ñuy tafsir quran ñu ne bismillahi rahmaani rahim baak alif gi nga commencé loo waxaat du fa génn nga ñëw ci fatiha nga ne alhamdulillah danañ la ko firi leen nu ne xaaju cant yi ñeent mbaa fukk ñu nëbbu juróom benn ya feeñal ñeent ya waaye alhamdu wiiri jaari ndaari lenn dong lay firi mu yonente yàlla muhammad ndax alhamdu maqaama la te maqaama bi ki ci toog mooy muhammad wala nga ne mooy ahmad kon alhamdulillah li muy firi pire mooy muhammad jaamu yàlla la alhamdulillah mooy abdullah laaxu moom nag muhammad nekk jaamam ba muhammad xasee nekk di jaamam kenn génnatul ci nekk di jaamam tawan aw kërhan rabbil alamin waaye comme ahmadiya kenn xamul ca dara mbindeef xamul ca cër moom nga dégg nitu yàlla di tuddee xijaabul butuun moom nga dégg ñuy tuddee alama arabaniya ci misaal moom ak muhammadiya exemple bu ñu leen ko mën a joxee dafa mel ni daa ak li daa di yaxal ahmadiya mooy daa waaye xam ngeen ne daa ama rabbaaniya pire mooy daa boo jëloon lu mën a bind kaamilu alquran nga def ko ci benn potu daa teg ci sa kanam kaamil a ngi noonu waaye kaamil bi mënoo cee génne xaraf ak morom ma boo jëlee xalima nag seppi rëdd ay xaraf génn ba mat kaamil bu kaamil ba matee nga jël aliwa ya wala këyit ya xoojaat ko ci ndox lépp seeyaat nekkaat daa ifaadatika minka ilayka nii la muhammad mos di def ak boromam kon ahadiya mooy kanziyatu sirri foofu daal ci gàttal jaam amu fa cër kenn fa xam dara muy rabbul izzati wal jabarut moom la ñuy tuddee maqaamum ahadiya lu dul yàlla ak yàlla gi rek ahadiya googu moo ko jiitu qul huwa allahu ci ahad googu la ahadiya taxaw muy maqaamum ahmadiya allahu ci samadu googu la maqaamum muhammadiya taxaw ci biir muhammadiya nag mboolem luy ulum mboolem luy asrar mboolem luy fuyudaat mboolem luy tajalliyaat mboolem luy anwaar mboolem luy xalq fa lay génnee di feeñ kon muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu gënee mbindeef lott na ca xam ko fi mu bokk ak ñoom kenn da koo peegul ku dul moom fi mu jagoo kenn xenciwul ko ku dul moom Baye Khalifa Niass radiyallahu anhu nag xasida bii ñaari maqaama yooyu la ciy taggee yonent bi lay feeñal ñaari cër yooyu ci zahir mu nettali ko mu commencé nag dafa bokk ci aadaay arab du tëb rek tudd tur ki mu bëgg a wax ci moom wax ju rëy waaye day jaar ci àll di ko tudd wala jaar ci ay gëlëm
ay mala di ko tudd wala jaar ci luy niru jigéen di ko tudd loolu xasal lañ koy tuddee wala jaar ci lu niru taw ak i melax ak yu mel ni moom fii nag maam Khalifa Niass radiyallahu anhu li mu def su la neexee nga ne xasal na bu la neexee nga ne xasalut dafa tëb rek ñaan waaye ci ñaan bi day indi ay taswiraat ay imagination yoo xam ne ci xasal rek la lay yóbbu lan la ñaan mooy taw buy sotteeku yàlla na sax di nandal ay pakk muy pakk yi nga xam ne fa la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tëdd wala fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan daagu ne saqaarubu an biha xayrul bariyaati صوب الحياة بالغدا يا والعشيات تقارب عنها خير البريات صوب الحياة بالغدا يا والعشيات moom nag yàlla moo ko jekkaloo lugal arabiya gis ngeen bayit bi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi jàng luga taxaw leen ci waxuma mufradaat kalimaat yi waaye xool leen ahkaam naxwiya yim ci def dafa indi fi'lumaat ubbee ko wax ji ne saqaa yàlla na nandal kan mooy nandal muy faa'il ji mu yóbbu ko ca mujj ak bayit ba diggante fi'il ji ak faa'il ji jaarale na ca maf'ul mi kon def na taqdimul maf'uli ala al faa'ili am na fu muy daganee am na fu muy waree am na fu mu xaraamee su fekkee boo jiitalee maf'ul mi mook faa'il ji duñ xam ku ci jëf-jëf ji ak ku jëf ji dal ci kawam kon boobaa daganu nga jiital ko ku tudd Muusa ak ku tudd Isa ñoom ñaar ñoo dóorante nga bëgg a wax ne kenn ci ñoom ñaar dóor na morom mi ki dóor rek nga mën a tudd door a tudd kim dóor ndax boo ko jiitalut duñ xam ñoom ñaar kan moo ci jëf-jëf ji ak kan la jëf ji dal ci kawam yal na yàlla jubal sa njaboot yal na yàlla barkeel sa liggéey saadatu daare ni yàlla na nga ko am texe àdduna ak àllaaxira yàlla na nga ko am barkeeb yonent yàlla Muhammad yàlla na seex ak yow leer ak yonent yàlla Muhammad yàlla na sax ak yow nga laafaale ci mboolem korona tant bi ak mboolem kuy dégg kàddu gi da ngaa bëgg yonent bi moo tax ngay def lii waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la ëpp ngor de jazakallahu xayran jazakumullahu xayran xam nga kenn xamul yonent bi kim doon kenn xamul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kim doon bëgg yonent bi li ci nit di am man mënu ko misaal ba mu jeex waaye nag li muy jëf dana ko feeñal sa jëf ji wane nag bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye billaahi wallahi tallaahi yonent yàlla Muhammad bëgg na la maa ngi doon jàngale ma ne bu fekkee da ngaa indi fi'il indi fa'il indi maf'ul ki jëf-jëf ji ak ki jëf ji dal ci kawam dañoo bokk lépp ci misaal ñoom ñaar ñëpp dañoo doon ismu boo xam ne maqsuur la i'raab du ca feeñ dañ koy tëj te ñoom ñaar ñëpp ku ne mën a jëf ku ne jëf mën a dal ci kawam soo leen di tudd daganul nga jiital ka jëf dal ci kawam ka jëf-jëf ji rek nga mën a jiital soo ne oon daraba Muusa Isa dañu xam ne automatiquement Muusa moo dóor Isa waaye bu fekkee da nga cee jublu ne Isa moo dóor Muusa dañ naan la jum nga kon jiital faa'il teg ci maf'ul am na fu muy waree am na fu muy daganee mooy fii maam Khalifa def mooy su fekkee xam nañ ki jëf-jëf ji xam nañ ki jëf ji dal ci kawam benn subha amul ci boobaa ku la neex su ñoom ñaar jiital ko ku ne xam na ne taw mooy nandal ay pàkk waaye ay pàkk du nandal ab taw kon bu tuddee ay pàkk tudd ay taw xam nga ne taw bi moo wàcc ci pàkk ya foofu jiital maf'ul dafa dagan mais am na fu muy waree mooy foo xam ne da ngaa tudd maf'ul tudd faa'il waaye nag faa'il ja dafa ànd ak damir te damir ja ca maf'ul ja lay dellu boobaa obligatoirement da ngay jiital maf'ul yéen doo nga daara yéen a moom loolu naxu lu tax ngay jiital maf'ul mooy dafa ñaaw ci arab lool damir dellu ci lu ko féetee kanam mujj ci daraja mooy ci arab encore mujjaat ko ci tudd mooy ci baat loolu dafa ñaaw damir moom lépp lu muy dellu benn loola da koy mujj ci tudd képp waaye du ko mujj ci daraja muy arab wala loolu da koy mujj ci arab kott waaye du ko mujj ci tudd wa awdu mudmarin ala ma uxira lafdan wa rutbatan qabixun xudira maana alquran sama borom wax na ne yonent bi sax la doon wax fàttalikul waaw moo tax fu ab yonent mos a jaar rek yonent bi la topp
wa idibtalaa fàttalikul ba mu nattoo ku nattu Ibrahima moo nattu wala moom lañ nattu moom lañ nattu kon mooy mafool bi mu ne Ibrahima kan moo ko nattu mu ne rabbuhu rabbu mooy faa'il ji Ibrahima mooy mafool mi lañ jiital door a teg faa'il ji lu tax faa'il ji dafa am damir bu ci jokk muy huu jooju te damir jooju ci Ibrahima lay dellu suñu waxoon maanaam bu dutoon alquran la kenn di wax waxam rek ne ibtala rabbuhu Ibrahima wax ju du jub puisque boobaa damir bi day dellu ci loo xam ne mu ngi ca kanamam ci lafzu nekk ca kanamam ci daraja mooy i'rab Baay Xalifa nag fii bi dagan la def waaye li ci yéeme ba mu tuddee fi'il ji tudd maf'ul mi daa créé waat beneen jumla ismiya mooy mubtada xabar xayrul bariyaati mubtada xabar boobu war a doon naat ci maf'ul jim tudd door a indi faa'il ji ci moo jokk arab saqaa yàlla na nandal kan mooy nandal demal ca mujj ak bayit ba sawbul xayaa taw buy sotteeku ba baatu sawbu day firi taw buy sotti ndox mu dul yàq kooku mooy sawbu baatu sawbu ci arab day firi wàll naaxiya mooy côté baatu alxayaa day firi taw day firi li taw di sabab mooy naataange kon bu ne ci ñaari baat yi am nga ñaari firi benn bu ci nekk ñaari firi yi nga am yëpp baax na fii sa waa ji moo jëkk lu ko boo ne yàlla na nandal ñu ne la kuy nandal nga ne sawbul xayaa wàllu taw ba mooy niir yay sotti fan lay nandal nga ne rubuan ay pàkk danaa la wax pàkk yi mooy yan pàkk bu la neexee nga ne sawbul xayaa tawab naataange ba boobaa sawbu nga firee matar mooy taw alxayaa nga tuddee ko naataange nga firee ko ne sawbul xayaa tawab naataange ba yàlla nandal fan lay nandal nga ne rubuan ay pàkk kon taw yii sotteeku di sabab naataange waaye mooy yàlla na naatal rek fan lay naatal mu ne rubuan ay pàkk jamoo la ci rabu xif bi ribuuci lbawaali wabki siniina alxawaali wal tasqiha kulla damcin yahmi ka fadlillahi waaw barab boo xam ne boo fa wàccoon ngiijoo nga di fa jooy ba suuf sa nekk bàq waaw barab boobu ndax ngiijoo ñaan sa borom mi am ndox mu mën a bàqal bàq mu wàccee ko fa dëgg la aha kay soo déggee nitu yàlla yi nag di tudd ay taw ak i ronqañ yooyu yëpp lañ la bëgg a tuddal rek mooy cofeel ndax cofeel dafay sabab lu mel ni taw da ngay sopp gi attaqué la dund bi tàng jër mooy balaa muy taw léeg-léeg mu xëyee naaj woo xam ne ñëpp lay jaaxal ñu ne tey de bu ndox wàccul mu jaaxal ñëpp ñu dem ba ci yàgg dënn bi mel ni day yëngatu mooy dënn yaa nga dënn ya ca niir wa dënn yëngatu nañ rëj bu yàggee tuuti rek nga gis ronqañ wàcc ndox ma tuuru na fi muy wàcc nag mooy lex ya mooy tool ya bu fa wàccee rek ndeysaan nga gis naataange fenc saqaa yàlla nandal sawbul xayaa tawub naataange ba wala nga ne dotteekub taw ba lan lay nandal rubuan ay pàkk nga ne ko yan pàkk mu ne pàkk ya nga xam ne xayrul bariyaati ki gën ci mbindee fii laa wax bihaa mu ngi ca pàkk yooyu nga ne ko loolu ban heure nga ko bëgg mu ne bil gadaaya saa yu xëyee rek nay sotti wala ashiyaati ak ngoon yi taw bi na koy xëyee di ko gonte bu mu arrêté mukk matin et soir bil gadaaya ci xëy yi wala ashaaya ak ngoon yi tawab naataange yàlla na sax dakk di wàcc ci ki nga xam ne mooy ki gën ci mbindeef pàkk yam daan daaw léegi nag naat ji ma leen di wax yéen jàngkat yi mooy xayrul bariyaati biha gis nga moom léppam jàngale la biha xayrul bariyaati xam ngeen mubtada xabar la waaye xabar bi la njëkkee dooga andi mubtada mi taqdimul xabari ala al mubtada'i lu tax loolu saa yow yëgee ne xabar nekkatul ismu carrément waaye dafa nekk jumla xarfu jar bu jar dara zaraf yu mel noonu dafa am fu muy aju foofu muy aju nag mooy doon xabar ba mënta doon mubtada soo ko fekkee ci njëlbéenal jumla yi xamal ne dañ koo jiital waaye jiituwul maanaa xayrul bariyaati ki gën ci mbindéef yi bihaa aji nekk la ca barab yooyu kon bihaa jaar ak majruur googu fa mu aju
te ñu xasaf ko loola barabu rafaa lay nekkee di xabarun muqaddam xayrul bariyaati mooy mubtada mu axar mi jàngal na la ci benn bayit taqdimul maf'uli ala al faa'ili jàngal na la ci benn bayit taqdimul mubtada'i ala al xabari bayit bi ñaari jumla la ko tëggee te ñaari jumla yooyu rek la arab am muy jumla fi'liya ak jumla ismiya jumla fi'liya mooy saqaa rubu'an mooy saqaa sawbul xayaa rubu'an jumla ismiya bi mooy xayrul bariyaati biha waaye loolu ñaan la jazakallahu xayran dëkk bi yàlla na naat bi ma toogee li ma njëkk a ñaan te junj naa ko ci wax ji ni yàlla leeralee dëkk bi ci baatin na ko leeralee dëkk bi ci zahir xam ngeen loolu mooy lan courant bi ñëw na fi ray yi te dana am bi hawlillahi wa bi quwwati léegi nag maam Khalifa ñaan na taw na wàcc taw day ànd ak ngelaw waaye comme saw bu la ñaan saw bu du taw bi indoonee taw boo xam ne day ñëw daane kër yi yàqu tool yi yàqu suñ mbokk yi boobu baaxul aynu rahmati lañ soxla taw bi yërmande moo tax saw bu ci arab buy firi taw taw bu dul lore lay doon maam Khalifa na nag taw dafay dépendre ci ngelaw la ko indi mu ne dama bëgg ngelaw li nga xam ne te loolu scientifique yi xam nañ ne yàlla mooy buur gis nga niir yi nga gis nii am na yu góor am na yu jigéen noonu nga leen gisee ci kaw noonu ñuy fàddante saa yoo yëgee ne bu góor bi bu jigéen bi warante nañ rek doom juddu muy ndox léegi nag maam Khalifa mu ne comme niir yooyu mooy yëngal ngelaw taw ànd ak moom wàcc man bëgguma ngelaw luy yàq ay sàkketake daane kër ngelaw li may ñaan mu ànd ak taw buy taw barabu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ngelaw li dàq ci ngelaw li xam ngeen mooy ban ngelawal brise ngelaw lu nooy a ngi noonu ngelaw lu nooy a ngi noonu lu neex a ngi noonu waaw ngelawal brise boo demee ba jege géej gi ngelaw li lay upp ay même boo nekkul ci géej gi léeg-léeg géej gi sori la lool mais bu brise bi di daanu rek ngelaw li fekk la fii ci kër laa leen sàmm fii ñëpp xam ngeen ngelawal brise maam Khalifa ne ci biir ngelawu brise yooyu daa am bu ci dàq nag gën caa neex mooy ban bii jugee penku xoolal mu jël ngelaw la def ko benn waay di ko woo ne ko pàkk yooyu may ñaan taw ba wàcc fa dama fa am benn soxla te mënuma faa dem ma bëgg nga demal ma fa ne ko ayaa nasima saba yow ngelawu nëndeexu lu penku la mooy ngelawal brise lay bàyyi koo penku seetal ma lii dama lay laaj xel anta ndax yow laa wax muhtamilun man ngaa gàddu min nii lu jugee ci man ila ardihi jëm ci suufu yonent bi loolu lan la mu ne azka tahiyaati nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi allahu akbar yow ngelawal brise liy jugee penku laay laaj xel anta xoola taswir boobu jël ngelaw di wax ak moom xamoo ne ngelaw dinay wax alquran ko wax di antaqana allahu alladi antaqa kulla shay'in koo génnee ci ngelaw boo ci génnee waaye di de bu yowmal qiyaama ba cër yi di wax awra yi yow loolu foo jëlee kañ nga commencé wax yow de nëbboon nga ma sa bopp mu ne ki nga xam ne moo wax loolu lépp moo ñu wax loo lépp loolu ngelaw génn na ci waaye yéegi nag dafa des yow nga yegg ci mën a wax ak ngelaw wala yeggoo ci nga mën a dégg li ngelaw di wax ak nga ñàkk koo mën a dégg mu ne yow ngelawal brise li ndax mën nga maa gàddul xel anta ndax yow muhtamilun aji gàddu nga mooy mën ngaa gàddu muhtamilun mooy xabaru anta ba pare nekk ismu fa'il bu ñu tanwin dafa war a liggéey fokk day am fa'il ismu fa'il bu liggéey nag fa'ilam ja lan la mu ne azka tahiyaati ci mujj ak bayit ba nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi laa bëgg nga jël def ko maf'ul yow ngelawal brise li nga nekk fa'il di koy gàddu foo mu ko jëmalee fu muy jugee courrier bi fan lay jugee xam nga leetar da nga naan min fulaanin ila min makaani kada ila mu ne min nii mu jugee ci man Khalifa jëm fan jëmali wu ma ko ci yonent bi dama ko respecté ba ëpp nuyul ma xadaraam ba rek ila ardi yi nuyul ma suufam si rek waaye xam ngeen ne ki dooleel suuf si mooy ki dëkkee suuf si wa maa xubbu diyaari qad sadarna qalbi walakin xubbu man waaw kay azka taxiyaati kon ayaa nasima soba hal anta muhtamilun minni ila ardihi azka taxiyaati waaw léegi nuyoo bi dañoo bëgg a xam nan la mel
way melam xam nga lettre bi biñ may yóbbul ab nuyoo dong la waaye nuyoo bi de xam naa du nuyoo ñii nii rek nuyoo bi nu muy mel mu ne am na xet xam nga nuyoo bi lan lañ ko xetalee parfum yi jikko yonent bi parfum yi muy gilli tabeeg yonent bi parfum ba mu gilli njubag yonent bi parfum ba mu gilli yërmandeem ga parfum ba mu gilli yaatoom ga am ñewentoom ga niteem ga xamam ga njubam ga ragal yàllaam ga ba jikkoom yi nga xam yëpp jeex jikko ju ci nekk parfum la buy xet xamoo loolu topp yàlla gu ngeen gis am na xet boo amee fatx bu la xeñee nga xam ko mooy yàlla goo gis am na xet boo amee fatx bu la xeñee nga xam ko mooy yàlla bu ngeen dégg njaaloo dafa am xetu boppam goo xam ne nit yàlla dana yoolu foo xam ne boo njaaloo sori ko boo koy jege xam na ko waaye bu ko sori jege ko bu xamee ne mu ngi ci yow bala ngaa jug mu ñaan yàlla mu dindi ko ci sa xol bi moo waral walaw annahum id zalamu anfusahum buñ la daw de waaye jaawu ko bu ñëwee rek yonent bi doo wax sax da ngay ñëw rek xet gi wax ko li nga def dafa leer ki nga xam ne dafa dem fu ci misaal fu ñu doon jëlee ay cabinet di dem di tuuri ci àll ba di tos yi tenue de travail mu wàcc nag sangoo gudd ñëw rek nuyu la wax na la fi mu jógee pourtant xeta la ko wax ma waxaat beneen ñeent soxna la waa ji am góor dëgg ñeent soxna lay am du ko weesu nag bu ko weesoo nekkatu góor déedéet ndax mooy wane ne alkamal a yegg nga ci kamal kon mat nga bu dul moom góor nga nag waaye nag matoo waaw dal na am ñeent ñeenti néeg yi sàppe néeg bu ne soxnaa fa nekk nga romb néeg bii dara xeñul la yow mi ñëw rombaat néeg bi ci topp dara xeñul la rombaat néeg ba ca topp am nu la fa xeñ xet googu lu mu la wax kii moo aaye célibataire xamuñ ci dara nag jëf joo gis am na xet goo gis am na ay paroles yu muy wax loolu moo tax parfum baax booy def jaam ko te yàlla jël taal cuuraay signal yu sax suñu maam ju baax ji ca olofalam ba ca tariqa ba muy jàngale teggini wir daag wasifa mu ne bu cuuraay jàppandee taxalal boo laalee parfum xet gi am na lu muy wax puisque jikko day am xet day am kaddu waaye maam Khalifa nee na moom lettaram bii dañ koo parfum maanaam bañ ko bindee dañ koo parfum ba bu la xeñee rek nga xam fi mu jëm léegi parfum bi lan la mu ne jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko ju ci nekk wa innaka la ala xuluqin azim waaw kooku nitu yàlla la Baye Khalifa ko seede ci moom alaa jàlli saako nitu yàlla la yàlla nañu ko yàlla fayal jàngale na nu ne ndeysaan ma ne nuyoo bi xam nga lan lañ ko parfumé jikko yonent yàlla Muhammad wa innaka la ala xuluqin azim ba jikkoo mi jeex jikko ju ci nekk parfum bi muy dégagé gilli gi muy gilli xet yooyu la ñuy dajale mu nekk en sélection du doon benn xet maanaam nga ne da ngaa jël ut al asli jël misk al asli jël nangam ba xeetu parfum yi gën a fort nga boole leen def leen ménage jaxase leen xet gi du am àpp maanaam Mouhamed Sall parfum ba muy laal da ko ciy xeñ kii ba muy laal da ko ciy xeñ kii ba muy laal da ko ciy xeñ ba xet yi jeex mu ne parfum boobu laa bëgg parfum yee ko sama lettre bi jox la ko yow ngelaw lu nooy li nga yóbbul mu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu'attaram bi shada axlaaqihi wa lahu nuurul amaakini yahdi fil bariyaati bul wëy mu'attaran xaal la mbir moom muy lu ñu parfumé moom leetar ba moom nuyoo ba mu'attaran mbir moom muy lu ñu gëttal waaye bu dee ci ndaw ñi luñ parfumé nga leen di wax ñu dégg la ci atru gi firi gëtt la bàyyi ko lan lañ ko gëttalee lan lañ ko parfumé mu ne bi shada axlaaqihi ci bon nit ay jikkoom moom yonent yàlla Muhammad bon nit ay jikkoom moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam xet gi muy dégagé moom jikkoom jë te xet yooyu xet yu nooy xet yu neex rek la waaw léegi kan mooy yonent boobu mu ne walahu aji nekk la ñeel ko moom borom jikko yooyu nuurul amaakini leeru place yëpp yahdi dana mu gindi moom kooku fil bariyaati ci mbindee fii nuurul amaakini mooy leeru barab yëpp te leer googu yahdi mooy gindi fil bariyaati ci mbindee fii waaw mooy sirruhu saari rek
secret boobu nga xam ne yàlla nga koy royaatal ci lépp lu mu xamal mooy leeram googu nee na leer googu borom jikko yooyu la lamboo waaw léegi azka taxiyaati nuyoo bi dégg guñ mu ne taxiyatun min mashuqin taalama ittahabat fi sadrihi zafaratun baada zafarati taxiyatun mu nekk di ab nuyoo boo xam ne bu la neexee nga def naatun munqati bu la neexee nga def badal azka taxiyaati nuyoo boobu ban nuyoo la nga ne taxiyatun ab nuyoo boo xam ne min mashuqin mu ngi jugee ci kuñ soppaloo koo xam ne taalamal tahabat yàgg na di takk fii sadrihi ci dënnam ba lan moo fay takk zafaratun ay ajjat baada zafaraati ci gannaaw ay ajjat koo xam ne daal dënn bi yàgg naa lakk di ajjat lool comme kaleera guy baax ni muy def ndax lan cofeel gi mu ëmbal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci dënnam am na sax fu mu ne cofeel gi dana dem ba di ko lakk waaye malheureusement bu ronkoñ yi tuuroo rek ndox ma ronkoñ yi di tuur mooy seddalaat xol ba in ahraqat kabidi naarul mahabbati su demee ba naarul mahabba di lakk sama xol bi ñu naa mu ne fa dam'u yutfi'uhu ronkoñ yi ndox mu muy tuur mooy mujj di ko fay nga ne ko nuyoo boobu ngay yóbbante ba kañ mu ne maa hëbba arfu nasimin naxwa addikum wa garrada alwarqu fi afnaani rawdaati maa hëbbat fii mu ngi upp arfu nasimin xetuk ngalawal nëndeex loolu mooy ngalawal brise xet googu muy dégagé te neex lool neex a nokki lool nga xam ne buy daanu da ngay gis mbaam yeeg nag yeeg kii sax di ko fóoncu pour mu dugg ci seen biir xet googu feek mu ngi xet rek naxwa ardikum ci wàllu seen suuf sa yénantoongo kon def na iltifaat wa garradal warq wurqu nag jam'u la awraq warqa mooy piccax moo xam ne dafa dóom taal wa garradal wurqu fekk piccax yu dóom taal yee ñu ngay sabee fii afnaani rawdaati ci bànqaas yi toolu dër ya maanaam ay toolu jardin yu rafet am ay garab yi am ay bànqaas yu naat yooyu ay picc nekk fa di sab te loolu du mos di dëñ di am fekk mu ngi am rek nuyoo bi may wax nii yàlla na jëm ci barab boobu wama bada baariqun imagination day wàcc ci suuf pour géographie jàngal la ngelaw ak xetam tuddal la suuf loolu géographie moo koy réglé waaye tamit tuddal la am picc muy sab animaux yi dugg tuddal la bànqaas arbu yi dugg tuddal la ay toolu dër waaye mu des nag mu yëg ci kaw ne wama bada baariqun naxwal xima saxara wa ma taranna mashadun lil masarraati wa ma bada feeg mu ngi feeñ baariqun melax feeg melax a ngi rey naxwal xima jëm ca wàllu kaaraangeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeg melax mu ngi def rey jëm ci palaasam boobu te di ko def nag saxaran ci waxtu njël allahu akbar googu melax moo gën a leer ci melax yi waaye wa ma taranna ma feeg mu ngi randantal mooy mu ngi nekk di sab-sab bu neex di wëy wëyu neex shaadin aji wëy lil masarraati ngir kontaan ku am mbégte ak kontaante am baat bu neex nag kooku mooy def tarannum bu bégee ba poos bi fees muy wëyantu ca baatam bu neex ba waaye loolu fekk mu ngi am li may ñaan ni yàlla nay am mooy taw ba yàlla nay wàcc ci barabam yonent bi waaye tamit sama nuyoo bu sell bii ñu parfumé yàlla na ko ngelaw li di jëlee ci man di ma ko yóbbul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi nag jox na ko lettre bi waaye nag day am signature dañuy waat maag yow naashatuka allaha ya raawi xadiithihim karrir fa fiihi dawaaman kulla laddaati ñu ne ko tudd nga lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam te tuddagoo ko yaa ngi wiiri rek mu ne waaw dama dul doyal ci moom maa ngi lay waatal ci yàlla yow mii soloo seeni wax di ma ko andil gaa yooyu may ñaanal loolu te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ña dëppoo ak moom yow mii soloo seeni wax maa ngi lay waatal ci yàlla ne la bul bàyyi del takkaraar rek saa yu wax ji daanoo del takkaraar ndax lan di ma takkaraaral mooy di ma répéteel ay xibaar yu bàyyeekoo ci ñoom muy seeni ahadis seeni waxtaan loolu bànneex bu ne ci laa koy amee foofu laa yëgee sama bopp naashatuka allaha yaa raawi xadiithihim karrir fa fiihi dawaaman kullu lazzaati nee na naashatuka allaha maa ngi lay yéebaane yàlla mooy maa ngi lay waatal ci yàlla yaa raawi xadiithihim yow kii soloo seen waxtaan karrir rikki waay takkaraaral mooy répéteel baamul waxtaan wa
bi ma ko tuddal di ko tuddaat lu tax mu ne fa fii aji nekk la ca baamul ma seen wax ya kullu lazzatin bépp bànneex daw man wala dawaa man ba faw maanaam du ma dëñ mukk di am gépp ak bànneex te di ko amee ci di déglu ñu di ma nettali seen i waxtaan kon dee ma waxtaanal seen i waxtaan muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak gaayam ya ñu ne ko waaye yow lu la yóbboo lool kon daal yow léegi du lekk naan du leneen moo la mën a jox bànneex ci bànneexu àdduna lu dul rek ñu lay waxtaanal kenn mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndeysaan ni mu bëggee woon di waxtaanal yonent bi moom Baay Xalifa noonu la bëggee woon di déglu ñu koy waxtaanal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo tax boo taggee yonent bi ci kanamam rek mu xaal mu ne li tax loolu mooy man damaa naan ay kaas yoo xam ne xam nga lan moo ca nekk dafa am ku am jafe-jafe soxna ñaan yàlla yal na yàlla yëwénal diggante bu yal na yàlla dàq ci seytaane ba mu jug ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak leeram gu màgg ga Baay Xalifa ne man kii wax lii nag fa innani bi kuusin min shamaa'ilihim nashwaanu la qawlu saaqin haaka aw haati Babacar nee na naa waaxu ndax tuluuxul fajri li ci des bëreetul Baay Xalifa ne fa innani naka man Xalifa Ñas nashwaanu aji mandi laa ñu ne ko ah sëriñ bi da ngay mandi mu ne waaw waaw loo mandee mu ne bi ku uusin ci ay kaas du benn du ñaar du ñett damay naan kaas bi mu jeex ma jël ba ca topp jël ba ca topp jël ba ca topp ah boobu dosage dana am doole. ñu ne ko kaas yooyu lan la def ndax sàngara la mu ne déedéet du bii ngeen xam kaas yooyu lan la def mu ne min shamaa'ilihim laala moom mooy seen jikko ya moom yonent bi ak gaayam ya seen jikko yu tedd yooyu laa def muy sàngara ñu defal ma ko ci ay kaas ma di ko naan kaas par kaas bay kayangi kon fa inna ni naka man Xalifa nashwaanu aji mandi laa waaye maa ngi mandee nag bi ku uusin ci ay kaasu leer yaa moom min shamaa'ilihim seen jikko ya la ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ya ak sahabaam yu tedd ya waaye li ma mandiloo du leneen li ngeen xam mooy lan sàngara si mu ne laa qawlu saaqin waaye déet muy waxu aji nandal ji naan ma haaka am aw haati wala andil xam nga boo demee fa gars yi di naanee caayin wala fa ñuy naanee leneen la mooy sàngara kii dee xel jox kii naan jox la ñu koy joxante nga jox ma jox la haaka aw haati nee na duwul ki yor sàngara di la jox nga naan delloo ko mu naan joxaat la nga naan delloo ko mu naan moo ma mandil waxam ji déedéet waaye li ma mandil mooy lan kaasu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mooy lan jikkoom yu tedd yooyu waaw jikkoo yonent bi ak waa këram yi ku leen naan ndax doo ko jikkoo ah kay léegi nag Baay Xalifa di mébét ne suuf soosu may ñaan ndox ma wàcc fa ak a neexoon nag ma daagu fa fëlam fa sama xarxaram bi waxuma sama tànk ya tegu fa de waaye sama xarxaram bi naa ko riib ci suuf sa ba mu pënd boobaa ci la sama aajo di fajoo foofu la sama aajo di fajoo moo tax léeg-léeg nga gis nit muy def yii niiru jëfi dof fekk jëfi ku muus la boo demee ba yëg ne suuf si boo ci fëloo moo sa aajo faju da nga fay nekkati naan non service wut quoi wala nangam ak nangam ma ne bu dee ban nang ci taq rib waaw fekk ki nga xam ne aajoom mooy ngacc foos bi moom bañuta nuuru ci biir foos bi ak la muy xet yëpp na aajoom faju rek day nuuru ci biir génne li ci nekk yow bu sa aajo di fajoo ci fëlamoo suuf si yonent bi daan teg ci tànkam ndax da nga ko seexlu Baay Xalifa mu ne man ndekk loolu rek laay mbébét waaw loolu nag dañ koy barkeel loo suuf su yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg tànkam te mën nga wax ne mooy suufu Makka ak Madina rek boobu suuf du tolloog moom rawatina suuf sam tëdd nag Imaam Busiri nee na laa tiiba yaadilu turban mamma a'zumahu tuuba li muntashiqin minhu wa multasimi nee na suuf si nga xam ne fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd xetu parfum benn ci xetu parfum yi tolloowul xet ak suuf soosu te bu benn waaye yoroon parfum bu neex laal ko sa wet te joxul la nga laal nga ne kii nay na suufu si yonent bi moo dàq parfum Baay Xalifa mu ne bu ma ca yeggoon dama cay fëlamu ba takk ci rib loolu laay mbébét man moom ngay xamee ne kon teel naa wéy wi mu ne yaa layta shi'riya al-xaddi bi turbatihim mu'azzarun wa bihi tuqdaa lubaanaati yaa layta shi'ri neexoon na ma xam ak a neexoon ma xam man alhaaji Mouhamad Khalifa al-xaddi ndax sama lex bii mu'affarun lu ñu fëlamal lay doni bi turbatihim ci seen suuf sa te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñam bokk ak wa bihi ci fëlamu googu mu war a fëlamu ca suufu si yonent bi moom sama lex bi tuqdaa lay fajee lubaanaati samay aajo lubaanaatu mooy naay bu faalu tuqdaa léegi nag
wiiri wiiri gi doy na xalifa wax ñu koy waxat mu joxar mi yonent bi ne ko yaa akrama rusli yaa xayra al anami wa yaa nuura zamani wa yaa badra dujunaati ñu màggal ko yonent sallallahu alayhi wa sallam yaa akramal xalqi ma lii man aluudu bihi siwaaka inda ululil حادث العميم يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك إنه للحادث العميم دينك يا أكرم الرسل له باي خليفة ne yow ki gën a tedd ci yonent yàlla yi 313 dañ boo ko ci boolee muy 314 ñoom ñëpp ñu ngi leen denc ci biir salaatul fatih li ma ughliqa moo tax saa yoo ko jàngee mboolem yonent bu yàlla yónni sukk nga ci ronam ziyaare ko ziyaara maqbula boo ne allahumma salli loo cay teg ala sayyidina taxawal ci sayyidu góog nga déchiffré ko Seydi Mouhamad Sall siin 300 la ci xisaabu waa Maghrib yaa 10 la daal 4 la boo ko boolentee lu mu lay jox 300 ñooñu ñooy adadu rusli 314 bu dee anbiya yi ñoom 124000 lañ waaye ñooñu ñi ci yàlla tànn mooy 314 yi 314 yooyu ñi ci yàlla tànn mooy ñim jagleel tudd seen tur ci biir alquran ñim tudd seen tur ci biir alquran ñaar fukk ak juróom lañ tudd na leen ci lan'am tudd na leen ci yeneen barab ñaar fukk ak juróom yooyu mu tudd ci alquran ñam ca tànn mooy ñi ca gën a tedd mooy ñim boole ci lahzab mooy aaya bi ma commencé léegi wa id axadna min annabiyina mithaqahum minka wa min nuuhin wa ibrahima wa muusa wa isa ñooñu ñooy ulul azmi min ar-rusuli ulul azmi min ar-rusuli jooju nag ki ci yàlla tànn kooku mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kooku la ñuy tuddee akrama rusli Baay Xalifa ne yaa akrama rusli yow ki gën a tedd ci yonent yàlla yi yaa xayral anaami yow ki gën ci mbindeef yi al anaam mooy lu dul yàlla rek anim nga lu dul yàlla yaa ngi ci anaam yi nag nit ñi ginne yi rab yeeg malaayika yi asamaan ak suuf aljana ak safara rawaan yeeg shayatin yi garab yi géej yi jéeri yi asamaan ci suuf si lépp luy mbindeef rek anaam la loola yàlla bind yëpp kam ca gënale mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam akrama sifatu tafdil la waaye xayru tamit sifatu tafdil la axyar la woon waaye bëri jëfandikoo moo tax ñu dagg liif nga gàttal ko ne yaa xayral anaami kon yow ki gën ci mbindeef bi te gën a tedd ci yonent yi wa yaa nuura zamaani yow ki nga xam ne yaay leerug jamono bi passé ak bi teew ak bi jublu si benn lamp la yàlla samp lu fi leer moo koy leeral kooku mooy alxaqiqatul muhammadiya mu ne ko kon wa yaa nuura zamaani yow ki nga xam ne yaay leer ak jamono waaye badra dujunnaati yow ki nga xam ne yaa di weeru lëndëmu kukku yi yow mi nga xam ne bu lëndëmee ba ne kërës yaay weer wi tollu ci badar nga xam ne bu ne ray li lëndëmoon yëpp day daal di leer xoolal awsaaf yi mu melalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam akramal xalq xayral anam nuura zaman badra dujunnaati ma ne ñeenti melo yi ku ci woo ci yonent bi neex naqat mu wuyu la yonent bi ku ko woo mu wuyu la waaw moo ko wax de waxtu salaatu jot na dama koy pause. waaw léegi nag woo na yonent bi ci ñeenti melokaan yi mu ko wooyee dafa am lu mu ko ciy laaj loolu nag bu ma leen ko waxee rek dañuy dem joxe farata ji su ñëwee ma doog a commencé gàmmu gi yaa akramal rusli bennal ko yaa akramal rusli yaa xayral anami wa yaa nuura zamani wa yaa badra dujunnaati nara xam ta xamagoo lëndëm la woon gu fi nekkoon war a xam ta xamagoo lëndëm la woon gu fi nekkoon lëndëm ak réer lëndëm ak mooy yàlla lëndëm maadatan wa maanawiya yi fi nekkoon leer gi ko leeral ab badru la badru boobu mooy kan yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu guddee badru lay doon bu bëccëgee shamsal xalaa'iqi lay doon allahu akbar soo gisee ñu naatalee ko badru jamaaliya moo tax weer dafa rafet neex a xool lool xale bi door a judd sax mën naa teen di xool boo déggee ñu melalee ko jant nag jalaaliyaam moo tax moom kay sa bët bi moom du ko tegu kon leer gi leeral li fi leer ba fi lëndëm nekkee mooy yonent bi yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu bokk ci turam yi an nuuru motu laa la ñaanal nga ñaanal ma léegi sama bu fekkee sama liggéey la. yor cee tekki. ñaanal sama ci bopp. yal na yàlla tekkil la moto bii nii yàlla na jur ay camion ay biis ak biis nga bokk ci transporteur yi fi ëppale ci Sénégal yal na yàlla defal la loolu.
nañ dem ma ne يا أكرم الرسل waaw waaw يا أكرم الرسل كسبيرة يا محمد اللي سيدنا محمد يا أكرم الرسل خير الأنام يا محمد يا أكرم الرسل ومحمد سيدنا محمد خير الأنام ويا موزان ويا بدر جنة lan la ko war a ñaan nag dama ne leen maqaama mu fi rangal yonent bi rangal na ko Seydi Ahmad Tidiane mu ko jóguut bu yonent bi ne yaa akrama rus yaa xayral anaam yaa nuura zaman yaa badra du junnaat Cheikh Tidiane lu mu doon yaa cheikhu yaa xatmu yaa nuural wilayati yaa bahral maarif yaa badra du junnaat waaye niroo na de léegi nag la muy wax fee Seydi Ahmad Tidiane lay wax fii yonent bi est-ce que dégg ngeen ma léegi yonent bi Baye Khalifa dana ko yaa akrama rusli yaa xayral anami wa yaa nuura zamani wa yaa badra du junnaati yonent bi ne ko loo wax ci sama waa ji nag muy Cheikh Tidiane mu ne ko yaa cheikh nakiratun li taadim yaa xatmu yaa nuural wilayati yaa bahral maarifi yaa badra du junnaati يا شيخ يا خير مام خليفة نسيح ديدان yaa cheikhu yaa xatmu yaa nuural wilayati يا نور الولاية يا بهر المعارف يا بدر الإلاية xanaa gëm ngeen ne buñ jullee suba ba noppi gàmmu gi dana neex ndax léegi nag dañuy cumuler yonent yàlla Muhammad ak Cheikh Tidiane buñ leen teqalee ndax mosuñoo teqali ko moo ne Cheikh Tidiane ruuxuka wa ruuxi hakada ñaari baaraam yi dara doxul seen diggante sa ruux ak sama ruux gi nii lañ mos a mel kon nag bu ñu ñëwee danaa gën a leeral akramal xalqi xayral anaam nuural zaman badral dujunnaati cheikhu xatmu nuural wilayati bahral maarifi badral hidayaati ñii ba leen maam Khalifa Niass radiyallahu anhu wooyee te ñuy kenn lu mu leen di doyee lan la kay pose ko foofu tegal foofu sa baat الله أكبر الله أكبر allahu akbar akbaru min kulli shay الله أكبر waaye yàlla na la ci yàlla tera ngay at nag